kii niñ leen ko waxee woon ca fa nga xam ne moo di ca biir dëkk ba gannaaw loolu nag ñu doxantu ñëw fi nga xamante ni mooy bayti ci barab bu sell bu tedd bi nga xam ne moom la ñu denc góor ak yàlla gu tedd gi nga xam ne moo doon Serigne Alseye Ndiaye nga xam ne liggéeyam ak li nga xamante ne ni moo di ak jaamu yàllaam ak li nga xamante ne ni moo di ab liggéey bu am solo bu mu def ci li nga xamante ni moo di alxuraan ba tax sax mu sanc dëkk bi nga xam ne moo di Daaru Ndiaye nga gis na tey fi nga xam ne fi la ñu bawoo ci wàllum kaamil yi nga xam ne jàngagoon nanu ko am na tam yeneen yoo xamante ne nii des na xam naa ci kanam dinañu demaat foofa mais instant bii nii fi ñu xam ne fi la ñu nekk mooy barab bu Serigne Alseye Ndiaye am na ñenn nag ñoo xam ne fekk nañ leen ci bile barab ñu nekkoon ay mag ñoo xam ne maanaam xam nañu histoire dëkk bi nga xam ne moo di Daaru Ndiaye rawatina barab bi nga xam ne moom la ñu denc Serigne Alseye Ndiaye kon xam naa su ngeen ñu toppee rek dinañu jël ñooñu waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moo di góogule góor nga xamante ne ni daana joxe li nga xamante ne moo di addiya ba ay bokki boppam sax dañ koy jël tëj ko ngir bañ mu joxe ndax daf daan joxe bay joxe sax addiya yoo xamante ne ni addiya ndox la moom Serigne Alseye Ndiaye kon mbokk yi bu ngeen ñu toppee incha allahu rabbi lépp loo xamante ne nii ci bayti ak li nga xamante ne nii moo ko wër incha allahu rabbi da ngeen ko am ci Info 7 TV. Serigne Abdou Khadir Guèye maa ngi lay nuyu. moo ngi leen di fay bu baax ngir sëriñ bi moo ngi lay fay ak ñi nga àndal ñëpp ngir sëriñ bi. mu mel ni ci barab bu sell bu tedd bi nga xam ne mooy barab bu Serigne Alseye Ndiaye fi lañ la fekk nga nekkoon koo xam ne mën nga ñoo nettali ay kàddu ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moo doon Serigne Alseye Ndiaye boo ñu ci doon dellusil ci ubbi rek lan lay doon. waaw li ñu leen ci ubbi mooy Serigne Alseye di ku jeex ci sëñ Tuubaa la loolu mooy li ma leen ci dëkk wax dëkk bii rek fi la jógee sanc fii bii ngeen di seen. dëkk ban la. Ndattu Ndiaye moom fii la jógee sanc fii. Ndattu Ndiaye googu kan moo ko sancoon. ku ñu wax Babacar Korka. Babacar Korka lan la woon ci sëñ Alseye Ndiaye. maamaat la ci moom. waaw. Serigne Alseye Ndiaye moo sanc Daaru Ndiaye. moo sanc Daaru Ndiaye jii ba mu jébbaloo la ko ay bokkam génne indi ko fii ngir ni ko da ngay ba sëñ bi maa nga génn dëkk bi lu nguuta ba sëñ bi ñu yenu néegam teg ko ca guy génn seen wax lañ ko wët yàlla dogal bi mu fi sañcee rek la ko yàlla daal di seexal boole koo ci taalibe muy liggéeyal sëñ Tuubaa guddi ak bëccëg di jaamu yàlla guddi ak bëccëg liggéey boo xam ni na mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa di néew na ci yoonu murid ku ko liggéeyal sëñ Tuubaa noona te jaamu yàlla gi it na maam Cerno sëñ Tuubaa daal jaamoo yàlla noonu la doon jaamu yàlla gu fante noonu te sell noonu la ko doon jaamoo
digganteem ak ki nga xam ne mooy maam Thierno Ibra Faty nekk loo xamante ne nii ñu ci bëree bëri ñi nga xam ne seen i at xëy nañ bëriwut lool maanaam ñoom seen diggante mu nekk loo xamante ni dañ ci nemmeeku relation boobu boo ma ci doon dikkal tey loo may wax. li ma la ci wax moo di sëñal sëy ci maam Thierno lu jëkk a jébbalu moo ma ko wax ne ba mu bëggee jébbalu benn nijaay bu dëkk siin ñu di ko wax Mamadou Maram la dem tàggu ko ni ko damaa bëgg a jébbalu ci yoonu sëñ Tuubaa yi mu ni ko ci koo bëgg a jébbalu mu ni ko yaay yi bëri sëñ Tuubaa yii de laa def sama listixaar ku ma ci jëkk a jëw gis jébbalu ci moom mu ni ko man Ibrahima mu ni ko Ibra Faty ak Ibra Fall mu daal fay jógee ba mu demee mu jëkk a gis maam Thierno tukkuloo di wax Thierno waaye Ibrahima la tudd waaw waaye ci Ibrahima la tudd tukki rek mooy wax sëñ mu di ko wax Thierno loolaa indi Thierno ji waaye Ibrahima la tudd ne ba mu jébbaloo ci moom nag ànd ak moom di liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñëw ba sañ ci njaareem ci doxinam ci yàlla ak jaamu yàlla fant ga sëriñ maam Thierno jàllaxal ko ci borom Tuubaa addiya ju bari la ko jox. saa wuñ ko tuddee xel yi dem ci li nga xamante ne moo di addiya jooju nga xam ne saa wuñ tuddee ki nga xam ne mooy góor ak yàlla gu tedd gi di Serigne Alassane Ndiaye xel yëpp dem ci addiya jooju noonu dafa nekk loo xamante ne nii maanaam da koo sos wala da koo sof. moom da koo sosan waaye sofu ko moom ci moom la tàmbalee wax na ma ni booba ay taalibeem ñoo bay fii ci dëkk bi lu mat juróom-benni téeméeri matay pepp maanaam boo ko seetee ñetti téeméeri bëri yoo dana topp ci pepp yoo xam ne taalibe yaa ko bay fii ba bojj ko ba natt ko ba jal ko mu jox ko maam Thierno jàllale dugub yooyu jox yut ko sëñ Tuubaa njaareem ba sëñ Tuubaa génnee di naw addiya ji di ko naw di ko yéem ba yàgg mu ne leen Thierno na ma wool ki jëf-jëf ji maam Thierno ko demal wujji sëñ Tuubaa ba mu demee wujji sëñ Tuubaa nee na ma ba mu duggee njaareem kaala gu mat 2 mètre la jënd fas leen na ci baatam dugg ci kër borom Tuubaa kees ga nga xam bañ ko ne tijjul fa la fekk sëñ Tuubaa ne foofa la raame ba fekk sëñ Tuubaa fa mu ne joxaale ko catul kaala gi mu téewal ni ko fedd naa si mag njëbal ci yow ne sëñ Tuubaa daal di nangu kaala gi ci loxob càmmoñam janoog man nag di ma ree rek ba yàgg mu muri sans bopp bi ni ndeke mos jëf jëy mag waaye jëmu ji du mag ndeke mos jëf jëy mag waaye jëmu ji ndeke mos jëf jëy mag waaye jëmu du mag di fa naa mos ku xool sa bopp bii mu weex tàll ak bi jaaw ndeke jëf jëy mag waaye jëmu ji du mag mu ni Thierno moom a yeban laaju sëñ Tuubaa mi moo delloowut noonu la jàlle ci sëñ Tuubaa ba borom Tuubaa dem Touba mu ànd ak sëñ Modou Moustapha ba sëñ Modou ba fekk sëñ Tuubaa mu ànd ak sëñ Fallu ba sëñ Fallu fekk sëñ Tuubaa mu ànd ak Cheikh Abdoulaye at manqué weer doxal làqu kaang la fóori la woon itam tafsir la li nga xam ne mooy mandargam sëñ piir loolu lépp la ko boole kaang la tafsir la fóori la kaang mooy ku wattu alxuraan mën ko bind te doo ko xool tafsir mooy ku jàng téere mooy ku fiiri alxuraan fóori mooy ku jàng téere yi sëriñ jàng wala jàng yëpp ba xam ko yett yëpp la booleen xam ko. bu ñu waxee Daaru Ndiaye dafa mel ni tam ni ñuy tuddee Ndatu Ndiaye noonu la ñu déggee tam beneen dëkk bu ñuy wax fetto googu moom maanaam ci moomeelu sëñ Alassane Ndiaye la bokk wala ay bokki boppam lañ. fetto googee daara yi maam Thierno woon sëñ Modou Faye fettoo fa la tërbiyoo ba ko maam Thierno wàccee mu far fa dëkk ma nga ci Daaru Moti diggante Daaru Manaan ak Daaru Moti la. Daaru Mar naan ko Cheikh Awa Balla. waaw diggante mag booy génn Daaru Manaan tuuti rek yegg ci fettoo foofa mooy fettoo maam Thierno ko moom man daara la woon fa la ma sëñ Modou Faye fettoo tërbiyoo ba mu wàccee foofa la far dëkk mu dëkk ca dëkk ba fi mu ne njabootam sut yaa nga fa. xam nga xamoon ki nga xam ne mooy sang bu tedd bi di Serigne Alassane Ndiaye ba nga demee ba nga xamante ne nii maanaam dëddu na la maanaam ci moment boobu noonu maanaam nan nga gisee maanaam li nga xamante ne nii mooy adduna ak maanaam li nga xamante ne nii tey moom nga meloon nag ki nga xam ne mooy sang bu tedd bi di Serigne Alassane Ndiaye. waaw loolu ni ma ko xamee mooy damaa tegan ci yoon ndax moom dafa musta wàcc yoon wi jëm ci yàlla foom na mu doon doxee ci sëñ Tuubaa ba dëdduma rek yoon wooyu laa sóobu rek maytu yi. màggal gi mu mel ni bañ koy sosee ba léegi dafa mel ni at yi bari na lool maanaam màggal gi ndax moom dañ ko sosoon ci li nga xamante ne nii moo di taxawaayam wala ci ginnaawam lañ ko sos. ginnaaw la ko sëñ Tuubaa Ndiaye mi ko wóotu woon def di ko ci ñaanal bis bi mu fa bàyyi koon dëkkaal jeeg sunu borom dem àjjana moo ko sos ba yàlla màggal ko ba mu toll nii waaye moom deful wutan dara moom léppam da koo sóoban sëñ Tuubaa li ngeen gis ak lépp ak màggal gi njaboot gi ñoo xool diggam ak sëñ Tuubaa ni mu toll ñu warmaal ko di ko màggal ba nii rek.
xale yi nga xamante ne nii dañoo takku ba dëgër ngir dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daaru Ndiaye ba tuddee Daaru Ndiaye ca kanam liggéey bi nga xamante ne nii moom la ñuy liggéey yéen ngeen nekk ay mag yoo xam ne ñaan rek moo leen di adressé xale yooyu boo ñu doon dellusil ci ñoom tey lan lay doon. loolu ñoom it jaayante ko sëñ Alsey jaayante ak sëñ Tuubaa rek loola baatinub loola moo rogalaat ci seen xol ñu jaayante ak sëñ Tuubaa ak sëñ Alsey nan ko liggéeyal te tuddee liggéey bi nag Tuubaa ca kaw ca kanam ga ca Tuubaa ngir ñoom it bëgg a fas yéene dox ci sëriñ bi di ko dox ci sëñ Alsey. léegi bu fekkente ne am nañ ci kàddu yoo xam ne maanaam bëggoon nga ko leeral ci li nga xam ne moo di gileet màggal tey nga xool ci biir réew mi ci bitim réew fépp foo xamante ne ni nit nekk na fa rek ñëw nga fi nga xamante ne moo di Daaru Ndiaye ngir fekke si li nga xam ne moo di bisub Serigne Alsey Ndiaye boo ñu ci doon dellusil ci question boo xam ne xëy na bëggoon nañ la koo laaj te suñu xel demu ci lan lay doon. waaw loolu mooy liñ ci tontu rek moo di maanaam adduna jëpp ak ñi gëm sëñ Tuubaa te di jullit te dégg tuuru sëñ Saliou mbaa ñu xam ko doxin mu doon dox ci yàlla ba am li mu am ci yàlla loolu la ñu xemmem bëgg loolu ci yàlla di ko taatante fii ci bar bi ci darajam ngir nitu yàlla ku yàlla gërëm saa boo di yëngu ci mbiram te yàlla tax man sa aajo mën na caa fajoo. ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di màggal si am ay góor ak i jigéen mag ak ndaw ñoom ban comportement lañ war a yor bu ñu wàccee ci dëkk bu sell bi nga xamante ne nii moo di Daaru Ndiaye. waaw bi ñu war a yor de mooy roy jikkoy borom dëkk bi na mu doon doxee sëñ Tuubaa jaamu yàlla gu sell liggéeyal sëñ Tuubaa gu sell luy po rek da koo sori woon nu daawut folu gëm yàlla di jaamu yàlla di liggéeyal sëñ Tuubaa guddi ak bëccëg ku mu yar ci loolu la yar ba ni mu làqoo rek loolee ku fi ñëwut loolu nga war a def sa yitte ci loolu ci roy ko ndax nga jëriñu ci yàlla ak yont bi waaye doon mu xumbidu àdduna rek. mu mel ni kon waxtaan wi day xëccu di jëm ci jeex xanaa rek nga ñëw ci kàddu yoo xam ne kàddu yi tàggoole doon sëriñ bi. waaw li ñu ci yooyu rek mooy kon ku fi teew ak yéen ñëpp ñun ñëpp li nu war a rayoo fii rek mooy ni mu doon doxee ci yàlla ba àgg fi mu àgg am li mu am loolu rek la bu ku fi dikk loolu nga war a def sa xel roy ko ci moom ndax nga am la mu am ci yàlla mbaa nga àgg fa mu àgg rek waaw. tey jile nekk màggalu Daaru Ndiaye Info 7 TV ñëwoon fi nga xam ne moo di Daaru Ndiaye tey jile dem na fi nga xamante ne moo di ci biir dëkk bi ñëwaat na tam fi nga xamante ne nii maanaam mooy bayti mooy fi ñu denc sang bu tedd bi nga xamante ne moo di Serigne Alsey Ndiaye ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Khadir Gueye moom nekkoon koo xamante ne nii maanaam nekkoon naag sang bu tedd bi nga xam ne moo di Serigne Alsey Ndiaye ñu siq ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan mu mel ni maanaam andi na ay leeral yu ci bëree bëri lu ci mel ni Serigne Alsey Ndiaye nekkoon muallimu alquran nekkoon tam koo xamante ne nii ab borom xam-xam la war kon xam naa bu ngeen ñu toppee incha allah rabbi danañ gën a xuus ci li nga xamante ne moo di bés bi ak yeneen waxtaan jaa ngeen jëf.